asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu mbokk taalibe yi di leen sant bu baax di leen gërëm di leen baal ak di leen baal di leen ñaanal di ko sàkk ci yéen ñu jël ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom kattanal ko te dooleel ko liggéey bi mu naawoon mu àggale ko ak coobaram te ñu ànd ko moom di ko ñaanal Serigne Modou Mbène Fall xale ñu ñaanal di Baye Fall di ko ñaanal suñu borom yàlla kattanal ko dooleel ko naal ak li ñoom naal bàyyi ko fi mu àggale ko te ñu ànd ko moom kàddu yi nag xam naa ne du bëri ay kàddu yu ñuy fàttali suñu bopp di ko fàttali mbooloo mi nekk ci daara ji ak ñi nga xam ne ñoo ngi nekk ci gox bas fasanti ko yi di ñu teew bés bi nag liñ ciy fàttali xam naa ne suñu jiw dara mooy 40e anniversaire boobaal léegi nag yàgg na xam naa ne lu jiitu suñu at la waaye liñ ci jot a xamal ko su néew rek ñu fàttali ko suñu maam Sëriñ Asi Caam nekkoon jàmbaari lislaam nekkoon jàmbaari Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di ko liggéeyal ku baax la woon nit nag ni nga meloon àdduna rek noonu la lay fàttali ko te boo xoolee bés bi li ci jiitu alxuraan ak xasida ak ay fàttaleen suñu borom moom ci loolu la nekkoon waa dëkk bi nag di ñaaxeel fonk nañ ko loolu ba bu ñëwee ñu ànd ko jëriñ bi seen Mbàkke ànda ak ba jëriñam sëñ Xaadim Mbàkke ak ñun doom yi ak taalibe yi di ko màggal ne bés bi mu mel ni dégg nañ ci ay mag rek mu ni daana wax ci kàddoon daana yéen waa Ñaaxeen gépp maa seen moo xam foo mën a bokk yéen waa Ñaaxeen gépp maa seen kilifa kon defe naa ne képp koo xam ne da nga juddoo ci dëkk bi wala nga dëkk ci dëkk bi te nekk feneen bu bés bi ñëwee exemple bi mooy ñu ci mel ni ñun ñi nga xam ne ñu ci daara bi ak ñi nga xam ne dëkk bi te nekk ci moom fasanti ko bu bés bi ñëwee fu ci waaye nekk rek da nga koy bàyyi ñëw daal di ànd ak sëñ bi liggéey bi ak ñaan yi nga xam ne ñu koy amal fii di ci ñaan sama borom yàlla jotale ko ci ñaan yi di ci soññiwaat bu baax a baax ñu koy waajal di soññ mbokk taalibe yi ñuy ñëw ci kër sëñ bi di jàpp ci liggéey bi di jàpp ci bésam bu ko defee dina mën a foofa ba nga xam ne dara dootul ñu bette daanaka am naa liñ ci amoon ci yéen wax ko bëri woon na lool waaye xam naa ni kàddu yi jaxasoo na te bëri na te waroon waaye lu ci jub rek dañ xam ne yàlla suñu borom moo ko namee noonu te lu ci dëgg nga xam ne suñu jëmm si xeebu ci la ñu ngi santaat bu baax mbokk taalibe yi di ñaan sama borom yàlla kàtt na ni dañ tàmbalee ci bismillaahi rahmaani rahiim ñu àggalee ko ci alhamdulilah rabbil aalamiin ñu ngi leen siyaare